yàlla bu mu nekk dëgg yàlla bu mu nekk dëgg kon yéen mbelli gi nga doon wax ci terrain bi mbel gi leen wax ci terrain bi TER express bi jërëjëf Macky yow Macky yaa fi gën yaa fi def laa xamante ne Sénégal mosu kaa am nekk te TER bi moomuñu ko dañu ko abal benn sukkandikoo ci kàddu yi déglu leen vidéo bi. Absolument Maya, vous avez raison, il faut dire que tout le projet de TER ici au Sénégal a été réalisé à 95% on va dire par des sociétés françaises depuis la conception jusqu'à la mise en œuvre et d'ailleurs la société de TER. Les 95% ont été réalisés, je dis bien réalisés par les sociétés françaises. Donc TER bi état du Sénégal réalisé wu ko. Non, attends. J'espère que lii du dëgg. J'espère que du dëgg. 95% ont été réalisés par les sociétés françaises. TER bi moomuñu ko dañu ko abal. Mais j'espère que stade bi ñoo ko moom stade bi olympique Abdoulaye Wade j'espère que ñoo ko moom nii la demee woon si arène nationale bi nii la demee woon fi ñoo bëri dégg nañ cooli si amoon chinois yi yéen a ma gën a xam histoire bi ay yàlla mi ñu sàkk ay yàlla ay waaye léegi bu fekkee ne yéen état du Sénégal réalisé wul TER bi waaye léegi koppar yi milliards yi si këpp yëpp anamu ay yàlla ay non lii du dëgg xam naa lii ab kuu la nii rek pour tester ñu non j'espère que du dëgg